mbokk yi ci yàlla mujtamiin assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ñu ngi ñaan yàlla yal na yàlla nangul ñu ngi ñaan yàlla yal na yàlla gërëm ñu ngi ñaan yàlla yal na yàlla yéwénal suñu mbir ñu ngi ñaan yàlla yal na yàlla defar suñu mbir ñu ngi ñaan yàlla yàlla bu yàq dara ñu ngi ñaan yàlla yàlla bu dara yàqoo ci ñun waaye yow yàlla ñu ngi lay ñaan it yàlla bu yàqu yàlla bu ñu réer yàlla bu ñu réeral yàlla bu ñu dëng yàlla bu ñu dëngal yàlla bu ñu jeng yàlla bu ñu jengal yàlla bu ñu mooy yàlla bu ñu wàcc yoon lépp lu ñu laal yàlla barke yàlla na ñam jàmm ci xol yi ci roxo yi ci mbooleem cër yi ci doom yi ci soxna yi ci kër yi ci waruwaay yi ci réew mi yal na yàlla defal jàmm Palestine yal na yàlla wàccee jàmm ci Palestine. Cheikh Ahmad ñu ngi lay ndokkeel bu baax Ahmad Siñaan yi nit ñu wax yépp benn boo xam ne ñëpp xam nañu ko waaye man bu gën maa yitteel mooy seetlu naa ko ci biir mbooloo mi muy Ahmad Siñaan mbooloo mu nekk li lay xamal ne mu ngi fii bu mbooloo mi di yéwee ko mu ñëw nuyu la ci ngay xamee ne mu ngi ci mbooloo maanaam minal atqiyaa il axfiyaa du ñëw ci mbooloo nga xam ne mu ngi fii du ci wax ja du ci lenn loolu tegtale loolu rek tamaamal adabi yar bu mat loolu moom maa ko seetlu sama bopp mbooloo mu nekk lu may xamal ne ma nga fa bu nit ñi di yéweeku mu ñëw nuyu ma te lu xewit gis naa ko ñaar yooyu muy yar ak yitte boo ko boolee yàlla mën naa dogal nga yegg fa nga jëm yàlla na nga yegg fi nga jëm incha allahu da nga yegg ndax sax liggéeyu bàyyi la bàyyi saako bàyyi siidi dañoo dëggu woon ñoo bëggoon waaye te dëggu lii lëf la rek loo xam ne yàlla dina ko feeñal ci yéen ñoom nag ak ñi ñu àndaloon ñëpp ñu ngi lay ñaanal yàlla ndokkeel njaboot bi yépp te may kenn ci ñoom ndax fii ci wàllu deret sax suñu bokk fi nag Baye Souley mi ku ko daxoon mu mën a làqu si fii ci ay bokki deretam te magam Cheikh Alaj Baaw ba kazalika imam Babacar mi kazalika kon ñi ci des jaruñu wax fii suñuy bokk ñoo fi nekk yal na yàlla defal ñu jàmm ñu nuyu al muqaddam Cheikh Malick Wilane xam ne man sama mbokk taalibe la ci daara ja wax naa ko waxati ko maag moom ñoo bokk jàngi téere yépp minal axdari yi ila ma sha allah wa min al ajrum ila ibni malikin wa min durayd ila ma sha allah ila axiri dalik al maqamat lépp ñoo ko bokkoon ni ko nit ñi di waxee rek Malick mu Cheikh Alaj Baabu waaye loolu lépp am lu ko ëppoon solo mooy sëriñ bi wóoluloon ko boppam muy ko wóoree nag te loolu ma xam ci dara ngi leen ndokkee liggéey bi rafet na ak ñi ngeen bokkal daayira bi yépp nuyoo boobu nag may sàkku ci yéen ngeen tegal ma ko ci loxo al imam Maam Góor Diouf dinañ kàddu yu rafet yu mat waaye ki waxal borom dëkk sëñ Omar Wilane sëñ Sini Diouf ñu wax ñëpp rek
Oustaz Jabaay daanaka du ma wax mën nañ maa wuutu nañ ma sax ci li ma bëggoon a wax waaye rawatina kàddu al alimul allaama al fasix al baliir wal adib al arib al Oustaz Ibrahim Ndaw yal na yàlla sàmm la dëgëral la li mu wax ku ko bëggoon a sharaa nit ñi danañu jóg bala fi wax na ci lu gàtt waaye ëmb yiwi àdduna ak yiwi àllaaxira ñu ngi lay ndokkeel ci kàddu gi di la nuyu di nuyu ñi nga ànd ak liggéey Kër Saawel yëpp rawatina Alaaji Amadou Sagara Cissé mi ñu tëddee jotaay bi ak délégation bi yëpp di jaar ci yéen di nuyu Sëriñ Babacar Diop fa lañ jullee timis ci jumaa yi Kër Saawel la fa lañ jullee timis ñu ngi ciy sant yàlla ci loolu lislaam la yàlla may loolu damay wax ne darsu la jàngale la bi timis jotee ñu tollu Kër Saawel yi waxuñ ne nañ dem julli ji Touba wala Tiwaawan wala Medina Baye fu ñu tollu Kër Saawel yi ana jumaa ñu ngi nii ñu julli loolu kañ war naa tegtale lu rëy ne ñun ñëpp benn lañu kenn ci ñun xaarut ne ma dem julli ji sama kër sëriñ wala bi nga duggee Kër Saawel yi it laajte woo ne ana taalibe yi Tiwaawan yi wala taalibe yi Baye yi wala taalibe yi Touba ba du fu seen jàkk ji nekk nag nañ ana jàkk ji rek jàkk ji ñu njëkk jot rek nañ fa julli loolu doyoon na tegtal waroon nañoo mën a dimbale it nag ba yenn yi ñu mucc ci loolu mënoon naa nekk laltaay mënoon naa nekk ceslaay mënoon na nekk sëyru jullit bi dox ci ba yegg fa mu war a yegg loolu rek la yal na yàlla defal ñu jàmm maa ngi nuyu tamit représentant du maire wala du conseil municipal bu Ndiognic nekk ca kaw bopp ba ci ndari luum sama soppe la li mu doon wax moom honorable keroog sañ ci Galgoni moo ko waxal boppam bu ko waxutoon du ma ko wax dañoo dajee bi président de la république ñëwee Kaffrine maa ngi yore genn kurus mu xool ko dama kurus gi de sëriñ ma ne ko bu soobee yàlla suba dañ ci am ma ne ko suba nga ci am suba ñaanoon ma ko de dafa téye rek ne ma kurus gi de jekk la lool ma ne ko suba rek nga am ci yàlla dogal nag ci guddi gi laa jël avion dem Italie dem def fa 40 jours waaye yàlla dogal na jot na ci sax ci biir tukki mi loolu cofeel moo koy def miin gumma miin ñeme gumma ñeme ma nit miin gumma ko miin ak ñeme gumma ko ñeme te loolu rek laa ciy wax ngeen yëpp jotalal ma ko sama nuyoo ñu ngi koy ñaanal yàlla jotaay bi amoon ngodi boobu yàggul yónnee na délégation bu rëy xam naa du jàkk ñenn ci yéen def ci lu am solo ñu ngi koy ñaanal yàlla maa ngi nuyu délégation bi Cheikh Alhaji Saloum Ndaw yebal te man kenn laa ci délégation bi mu yebal ndax ñun ñaar dañoo signé contrat ne fu mu nekk moo ma fa nekkal fu ma nekk maa ko fa nekkal te muy lu wér nag barki dem mu wax naa mel ni mbooloo ma ne leen Cheikh Alhaji Saloum mii yàlla bu yàlla def loolu nag bu àdduna bi yépp min awwalihim ila axirihim taxawoon sama diggante ak moom ma def déviation dévier àdduna bi yépp dem ba ca moom jëflante ak moom ma bëgg a jëflante ak moom mooy lu dëggu ci man nag li yàlla bind yépp yàlla bu mu am doo am sax buñ taxawoon sama diggante ak moom ma ne ma dévier leen ñoom ñëpp lu mu gudd dem ba ca moom jëflante la may jëflante ak moom wàññeeku waa def sama ne yal na yàlla dëgëral ko jël bi yal na yàlla may ko wér bu sax may ñox ñu ñëpp ñu ngi leen ndokkeel Yusufa ñu leen ndokkeel baax ak ñi nga àndal Sëriñ Taala maam nit ku baax mën naa ko wax fii bari na lu may toog mu ñëw ngodi ba wallaahi bu ñëwee ne ma sëriñ bi de dama gisoon ne nii ak naa ma ne ko kan mu ne ma Cheikh Alhaji Saloum loolu yombul de te xam nga ni li may waxee dëgg la de
dara jaraloon ma ko mosul ñëw ngodi ba ne ma man lii ak lii ak lii bu ñëwee rek ne ma sëriñ bi de lii ak lii ak lii ak lii yombut de maqaama muy dund yombut léegi-léegi sax ma ne góor gii de ni ma ko gisee nii lu mu ñaan yàlla yàlla def ko ndax xolam mucc na illaa man atallaha bi qalbin salimin xol boobu moom qalbun salim ku ko am jubóo nga ak sa borom te moom xolam mucc na tegtal bi nag mooy li muy def ak li muy wax ma lay ndokkeel baax taala yàlla na fi yàgg sëriñ Babacar Wilane taaleen ngodi ba ñu ngi lay ndokkeel di la ñaanal yàlla di la nuyu tabaarkalla ci taxawaay bi ndokkumaa nag ci biir taalibe yi maa ngi nuyu Baye Ibou Sey Ndaw jógee sañ ci mot soxna mbokk yi ñu fekk yëpp Sas Jabaay le représentant de Bénin wala noonu mu ngoog man mii noonu laa ko bëggee tabaarkalla ñu ngi nuyu kilifaay dëkk bi ku mel ni suñu Baye Lamine buñ koo ñàkk nuyu ñu may it suñuy bokk taalibe suñu bokk jullit yu baax yu wàññeekoon ci dëkk bi ku mel ni maire Bom Cissé maire Thian Wilane ku way juru kenn ci njaboot gi ñoom ñëpp sax yal na yàlla dolli yërmande ci ñoom yal na yàlla jéggal way dawul yépp yal na yàlla yàggal ñu fi léegi oustaz Jabaay dégg naa mu ne ku dem ci armée la sa xol dana sedd ma ne ko loolu xam naa doo ci bëri ay client de xam naa wax na loolu de mu ne mbooloo armée léegi ku fa dem fu mu ne sa xol dana sedd ma ne ko xam naa doo ci bëri client dégg naa fi muy waxee foofu lay jaar di ndokkeel association bi nga xam ne ñoo def liggéey booba nit njëriñ nit mbaax waaye Mawlana Cheikh al Islam dafa waxoon ne mbaax baax na waaye am na lu ko gën ñu ne ko lan la mu ne nga xam fi nga koy def mbaax nga xam fi nga koy def moo gën xam nga birig bi ak ciment bi di ko xale yi dajale mënoon nañ koo def fu ne mënoon nañoo tabax lu ne mënoon nañoo tabax yi fi ndaw ko ndaa yi xew léegi xale yi dajale nangam waaye nañ dem suñu way dawlu yu baax yële suñu way jur yële fexe ba bu fi mbaam yi duggati bi yegg seen kaw fexe ba loolu mbaax waaye fi ñu ko def ndaw ngeen yàlla def leen mag continuer leen lu leen taxaw lu war a baax ci dëkk bi waa dëkk bi ñoo koy def te waa dëkk bi ndaw ñi ñoo am kattan fi nekk nii ci lu gàtt rek Seydina Ali ayat yi mu ubbee bokk na ca ne wa ma jaala aleykum fi diini min xarajin wa ma jaala defut moom yàlla wala tagut leen moom yàlla aleykum tagut leen wala defut toggut leen fi diini ci diine ji mu diine lislaam min xaraj benn jëf-jëf ñetti baat yi boo jëlee bu nekk wa ma jaala kon nekk yàlla rek moo war a def ci diine ji yàlla rek it moo war a dindi diine ji yàlla rek moo ci war a def moom rek moo ci war a dindi it mooy rek li yàlla alquran yëpp sunna ñi leneen kenn diine yàlla la wa ma jaala war nga cee mën a dégg loolu yàlla rek huwal jaa'ilu moo ci war a maanaam pour ma wàccee dégg bi mooy ne yàlla rek lañ ci war a déglu diine ji yàlla rek lañ ci war a déglu lim ci wax digle ko ci loolu la ñu war a déglu di ko def lim ci wax di ko tere loolu la ñu war a déglu bàyyi ko wa ma jaala yonent bi bokk ci al anbiyaa wa rusul waaye wa ma jaala moom yàlla aleykum loo ciy tegoo rek lu la yàlla war a teg loo ciy sippi loo ciy yenneeku it lu la yàlla war a yenni la wa ma jaala moom yàlla kot aleykum fi diini
min xaraj diine ji amul diiq xat-xat maanaa tegul la loo mënut wala boog lum la teg loo gis ne lu diis la lu jafe la am na lum lay jëriñ amul yoon rek sonn rek déedéet lépp lum la tegit mën nga ko waaye baatu xaraj laa bëggoon tuuti fi l maana lugawi le sens littéraire al xaraj bu ko arab yi di wax ci seeni biir wala ci lugal arabiya mooy maa yamus al sharaf wal karama maanaam mbir mu xam ne day laal affaire honneur der ngor jom lépp luy xajamal loolu wala di ci kii loolu la ñuy tuddee alxaraj maa yamus alsharaf wal karama xam nga ndaw ku ndaay luy wax ne la man ci yax bu diis laa bokk sama ngor mayut ma ko Oustaz Ibrahima waxoon naa la daaw yow bokkoo ci ndaw ku ndaay yooyu ndaw ku ndaay yéen lay wax yow moom waxal lu la neex ndaw ku ndaay dëkk fële lay wax wa maa jaala aleykum fi diini min xaraj yàlla amalul ci diina ji wax naa leen maanaa mi maanaam déeq diina ji amul jafe-jafe amul xat-xat yuridullahu bikumul yusr dafa leer yàlla mu ne lu yomb rek laa leen amal moom laa leen bëggal wala nu shadda hada diin ahad illa galaba ku fi jéem a tartarlu jafe-jafelu sax doo dem fa awxilu fiihi bi rifq dafa ndànk rek looy no fa awxilu fiihi bi rifq dafa ndànk rek gaa ñi ñëw nañ def nañ dem nañ te jeexut yow doo ko jeexal alxaraj ba ma waxee maanaamale ma ne kon alxaraj lépp lu lay indil nëx-nëx yàlla tegul la ko ci diine ji bu ko teg sa bopp lépp lu xam ne daf lay teg nga naral lay suba ba ngoon mu door a leer wala du leer ci diine ji yàlla tegul la ko taraktukum yonent bi ne xàll wi ma leen teg layluha ka nahaariha guddeem gi moo gën a leer loolu naqay firee ko noonu moo gën a leer bëccëgam laa yaziigu anha kon ñu dégg ci ne faw am ñu wàcc laa yaziigu anha nga déggee ci ne faw rek am ñu wàcc yoon bi yàlla bu ñu ci bokk comme yàlla nee na wa maa jaala aleykum fi diini min xaraj lépp yomb na lépp leer na kon ma ne lépp loo gis ne am na xaraj lënt na waa ji ma ngi koy dugal ci yee ma ngi koy la ma ngi cay lay ma ngi cay sonn bokkut ci maa jaala aleykum fi diini min xaraj bu ko nangoo yëwét bu ko nangoo ndax yàlla ci boppam mu ne wa maa jaala aleykum fi diini min xarajin lépp lu xam ne ma ne daf lay sonnal ci diini ji faw nga lay suba ba ngoon ñu door a dégg wala duñ dégg wala faw nga sonn ci bu bëgg a dee mu sotti wala du sotti fàttaliku wa maa jaala aleykum fi diini min xaraj fàttaliku yuridu llahu bikumul yusr waaye nga déggee ci na kon lépp luñ la rëddal ci diini ji it amul xaraj ba léegi ca beneen aaya walaw annahum id zalamu anfusahum jaauka fastaghfaru llaha wastaghfara lahum rasul la wajadu llaha tawwaban rahiman fala wa rabbika la yuminuuna xatta yuxakkimuuka fi ma shajara baynahum thumma la yajidu fi anfusihim xarajan mimma qadayta xaraj foofa mooy li yàlla santaane it li yàlla bëgg it def rek amul je pense que amul alors amul j'espère que amul sama papa amul majorité bi li leen dëppoo amul civilisation bi lii la laaj amul loi yi ñi la ko tuddee la xarajan mimma qadayt wa yusallimu tasliman amul dafa sedd amul ndox mi dafa sedd
amul jàkka ji dafa sori, amul kii du sama sëriñ ni ma ko waxee léegi rek timis jot na yaa ngi kër saawe yi jàkka jaa ngi nii amul jàkkaay murid ji anamu ana jàkkaay tijaan ja ñu tabax jàkka ji nañ dem ba yegg fañ may xaaree ca mbooloo mu réy ma ñax ja déedéet xarajan mimma qadayta li yàlla wax jot na allahu akbar jàkka jaa ngi nii kenn lijjantiwut la kan mooy imam bi kenn lijjantiwut loolu la ñu tabax jumaa ji kenn lijjantiwut la kenn allahu akbar timis wàcc julli ñun sax buñ continué woon sax timis ji jot ñuy ñëw ba agsi fii lan la ñuy war a dawali lu ëpp ñu ne allahu akbar ñu bàyyi ko fa di ñëw dàgg biram ndax nit ñaa ngi xaar buñ xeloo yoon kañ nañu wàcc julli ba pare amuma yaakaar amat ne buñ fa robboon julli ga ceebo dañ cee jëlee yaakaaruma ne bu ñëwee fii yaakaaruma ne danañ fi jëlee lu ko ëpp kon boo xeere ne boo yeewoo luñ la mën a woowee luñ lay mën a xaare allahu akbar muy taxawal julli bu pare demeet lu dul nag ngantaam xarajan mimma qadayta wa yusallimu tasliman sëñ Seyni Diouf dégg naa ko ci kàddoo mu ne xam wax na dëgg faalam lu la yàlla wax annahu laa ilaha illa allah waaye sax la ko jiitu mooy iqra faaw mu xam mu wax beneen deuxième point bu am solo mu ne al ilmu wal fahmu yaakaar naa barki démb ci katakeel rek ci al fahmu laa doon wax ma ne li baax nag lépp ci àdduna bi xam naa dana nekk répétition dégg moo ko defar lu yàqu ci àdduna bi lépp it ci problème bu dégg la rek nii laa déggee saxaabi yi sax yonent bi nee na la yusalliyanna ahadukum illa fi bani xuraywata dem leen na ñëpp jullee ji ca banu xurayza julli jot ñeneen takkusaan mbooloo mi xaaj ne takkusaan jot na dañoo war a julli moom fu mu jotee rek dañoo war a julli yonent bi li mu wax ci ne bu kenn julli lu dul banu xurayza dafa bëgg ñu gaaw meneen mbooloo mi ne déet yonent bi li mu wax lu leer la laa yusalliyanna bi noonu tawkiit bu kenn julli lu dul àgg na banu xurayza kon li mu wax c'est clair banu xurayza lañu war a julli ji waaye gàcci ngalaa ma sax mbooloo mi wax ji yëpp mooy ajuwut ci ne duñ julli de duñ julli ajuwut ca la ma jóoka ndax dañuy jullee fii wala fële du danañ jullee pour julli loolu moom du débat waxtu nag débat moytuwul da nga retraité gars yi ni ñu baggee seen tànk yi baggee woon ko seen xel yi de boo yaakaaree nag na man la man maa mën a régler problème yi gars yi toog rek yar bagg tànk yi rek nga yaakaar ne yow di wax rek seen xel yi ba nga ko de buñ fii jógee ci guy gii ay sëñ bi de nangam lii de nangam mënuma ci dara amee ma ko ma xaama ba ñu toog ci mbooloo mi fii buñ fi jógee balaa ñu yegg ci fas yi di takk faw am ay commentaire faw am ay commentaire kenn mënu ci dara dana am sax ko ne sëñ bi xam dara ah lu ma ci mën dana am ko ne sëñ bi day wax rek lu ma ci mën yéen ñi ñëpp ba ngeen jógee ku nekk mën naa la topp di la déglu waaw même su ma la mënoon a topp di laa déglu yéen ñëpp mën naa xeex mën naa ku wax ma ne lay ji mënuma ko nit ñi bankuñ seen xel yi seen tànk yi lañ ca bank dañuy toog rek naan waaye booy jóg ñu naay sëñ bi day wax rek sëñ bi day wax rek man ne damaa rusoon amat si ñaan rek waaye konoon sax ma jóg day am li ci da nga gisit am na ko ne gis na fi ñu fi gisutoon waaye ñàkkul tamit ñun ñëwoon daaw te ñëwoon parce que neexuma leen lu ma ci mën damaa neex ñëpp dama mën a neex ñëpp man maa moom nit ñi maa gën a dégg nit ñi maa ëpp nit ñi xam-xam maa leen def xaalis am na ñu xam ne mën naa am ñëwoon nañ daaw du ñëw ren parce que neexuma leen lu ma ci mën moo tax nit ñi bankoon seen xel yi jegewuñ ko sax nag li ma bëgg a wax mooy dégg yi am fi mu nekk nii te mu ngi tasaaroo mu ngi law nañ ci bàyyi xel saxaaba yi li ñuy baax baax taabi'oon yi li ñuy baax baax ci waxin kat ñoom kat ci seen jamono dama ko waxee kataken
ci la ilmu mustalahil hadis am. ilmul hadis saxaaba yi li ñu baax ak ña ci topp la ñuy baax ci seen jamono la ci la ñu wax ne nañu wut lu ñuy tuddee mustalahul hadis ilmul hadis xam ci ki ñuy jëlee hadis ak ci kuñ dul jëlee. al jarhu wa taadil ilmu dirayati wa riwayati ilmu sanadi wal matni hadis daif hadis mawdu hadis muttasil hadis munqati hadis mutawatir hadis mais lu war a loolu parce que léegi ñi commencé woon na ci ñi commencé woon nañu wax ni bu fekkee booba la woon ak lim dox 1400 ci ay at fi ñu toog nii taxawaay war naa gën a am de ci lépp nag bu ñu ko deful rek jafe-jafe dina am taxawaay bi ñu ciy def nag mooy wax ak njaboot gi waaye wan njaboot gi rek wan leen tamit fi ñu war a jaar ni ñu war a melo bu la poñetam adduna taxa bàyyi loo war a wax bu la ay menaces boo ko waxee mbooloo mi wàññeeku boo ko waxee mbooloo mi dem boo ko waxee ñu dem ci diw boo ko waxee nit ñi du ñëw boo ko waxee man dégg naa ma joxe misaal sama bopp ci ngodi bëgg ma dëkk nit ku taxaw ne moo tax toolam mosuma faa taxaw ci sama àdduna man dégg naa man nit wax na loolu man bi mu ne ren mu ne tool Cheikh Ibrahima ba mosuma faa taxaw sama àdduna waaw lu ma ci mën ma ne waaye it tool ba set na te ko wax kat mën naa am sax maa ngi moom sax bokk nañ dara waaw lu ma ci mën nit ñi yaa leen moom dama leen ne par force ngeen ñëw waaye nag man mën na ko moom loolu maa ngi koy dóoree keroog bi mu waxee loolu ci laay door a xam ne mos na taxaw sama tool wax dëgg yàlla ci laa keroog laa koy door a xam billaahi foogoon naa ne danay ñëw ci tool ba moo tax Serigne Cheikh Ahmed Tidiane si mu ne léegi-léegi ñu ne ma yow diw daf la mere mu ngi wax ci yow lu garaaw mu ne kañ la ñibbisi ma foogal ma nga bitim réew waaw day am te wallaahi waa jooja ak fi ma toog ne war a bil kaaba ak ña demoon ca tool ba xàmmee wu ma leen billaahi lazi laa ilaaha illaa huwa yàlla na yàlla defal jàmm waaye sëriñ bi yuriiduuna liyutfi'u nuura llaahi bi afwaahihim wallaahu mutimmu nuurihi walaw kariha l-kaafiruun insha allah yow sax boo ko waxee yàlla def ko kon ma ne al ilmu wal fahmu ci lay ñëw si dafa am lu ko ëpp solo mooy al ixlaasu sellal yéen xam ngeen ne ndukkumaan fu mu ne ziyaare tumuraanke wut fi de gàmmooy tumuraanke wut fi jàngam kaamil suñ bàyyi tumuraanke wut fi xam naa yegg fi ñuy yegg moom Sénégal moom wala ndukkumaan fi laa dëkk danañ commencé fu mu ne Oustaz Ibrahima Ndaw 10 heures kaamil kër saawe bi 9 heures kër biram maanaam parce que fu mu ne may leen tabarkaal ay kaamil nag moom baax na mais li ma bëgg wax programme jotaayu diine tumuraanke tu ndukkumaan xam-xam tumuraanke wu ñii toog nii am na ci ñu xam ne liif bu ma nee woon xaala feewlu mu daare wala danañ noppi rek waaye bu ñu génnee fii ne sëñ bi xamul dara xaala feewlu maa dina mënoon xaala feewlu mu daare wala dara la xamut waaye sax fii ci Jurbel xam naa waxoon naa ko fii conférence ba pare ne na laaj yi ñëw ci thème bi ku am lu muy laaj ci thème bi ma tontu benn waaye xuus xamul nu mu sant nag bu leen ma ko laaj benn waaye xuus ñëw ne ko sëriñ bi butéelu sàngara ñaata lay jar yaa wax ne lu la nit laaj masala mu la mën a ko loolu nag moom xaw ma mun ko yow xamoo dara nga xamut bi nga xamee ne butéelu sàngara xamoo la jar looy waxee nit ñi waa ko dem yoonam moom loolu masala moom moo ko yitteel moom la bëgg sëñ bi ne ko loolu bokkul sama xam ma ne al ixlaasu sellal dafa mel ni fu mu ne mbir mi loolu la foo woote Dakar laa xëyee tey suba maa ngi jëm fan la sax suba jaata gannaaw suba fan la maanaam dem rek problème mu yàlla na yàlla may ñu nag lii yàqul dara
moo gën tamit yenn yi. amiin yàlla defal ñu ko ñun ñëpp. kon fu ne problème bi fu mu ne al ixlaas sellal lii may wax nii conférence bi ma njëkk a def bi ma jógee Soudan benn chauffeur oto moo ba ma ñëw mu ne ma xam nga ne diw sàngam mu ne ma xam nga ne man chauffeur oto laa ma ne ko waaw mu ne ma jànguma dara sama baay jarga la woon mu ne ma waaye thème bi ma dégg ne moom ngay waxtaanee déglu naa ko ci fukki borom xam-xam xanaa loolu war naa ci déggee dara mooy ne génn liif boo ko daggee rek ci thème bi xam naa ci dara fukki yoon déglu naa ko mu ne ma déglu naa ko ca Baye Alaaji Babacar ca lew na ñeseen déglu naa ko ci diw fukki yoon déglu naa ci thème bi ñu ci waxtaan xanaa loolu mooy ne ma bàyyi sama xel rek liif gu ma dagg bu soo yàlla mu jóg dem wala mu toog rek ak dara su ma jógee rek muy sëñ bi xamul dara ak bëri nag léegi kon al ixlaasu ma dellu si jotaay yi bëri na macha allah xale yi mokkal nañu alquran daara yi bëri na école yi mahad yi université yi centre yi réseaux sociaux yi darsu yi live yi direct yi communiqué yi avant première yi plateau yi yépp fu ne affaire bi gannaaw al ilmu wal fahmu léegi mbir mi al ixlaas la misaal laa ju jox tëj ñetti ndaw ñooña ci xadiisu sayiduna abdullahi ibnu umarin radiallahu anhuma ñett ñooñee doon dox ci àll ba mu guddi Oustaz Ibrahima Ndaw mën na ko mottali muy taw lëndëm ñu daw di seelu ci am xunt booleeg ngelaw ñu dugg ca pax ma mabbu xeeru mag ba mabbu fatt bunt ba xam ngeen xisam ñu puus attanuñ ko mu ngi taw mu ngi lëndëm guddi ci àll ba ñu ne luy pexe téléphone amul te kenn mënta génn du yoon fu oto mën a jaar demet nit ñi kañ da nga leen di tegal photo yi bu yaatu bu rafet li sëñ Jabaay wax ma dégg sëñ bi dégg na amat jënd na ko juróom-ñetti fukki junne mu xam ne reer bi dana neex ñépp toog ci suuf mu naan sama maam sama baay waaye am na fu xam ne bu ñu fa duggee waxuma du ñëw sama maam sama baay de xale yooyu bu ñu duggee ci xunt ma bu lëndëm tëriis di taw lëndëm ñu puus mënuñoo génn dañ ne luy pexe oto du romb sareet du romb am nañ maamu baay ñu ne dara desut fi illa an natawassala bi amalina saalihat suñuy jëf yu baax ana seeni maam nit ñi kay ma ne moo xaar ku benn ci jotaay yu mel nii am na xale bu taxaw sama gannaaw ku bëgg ñëw wéy fii dara ko yëg maa ngi toog fu baax ngegeenaay sax lañ ma tegal lamp baa ngi leer oto ma indi ma naan sama baay sama yaay waaye am na fu xam ne boo fa duggee waxuma doo wax sa baay ak sa yaay de waxuma kenn de sama bopp mii laay wax sëriñ Abdoulahat wala sëñ Fallou seen darsu seen jàngale yu xereñ yooyu dafa bëggoon a jàngale benn darsu fan yëpp maa ngi koy nettali dafa toog ak benn waay fu naa sëñ Abdoulahat laa dégg mu ne waa ji xaaral ma jàngal leen nit ñi fu mu nekk nii mu darsu bu rëy mu ne gis nga kii de mooy sama bëkk néeg maag moo nekk fii te man maay xalifa général des mourides kii sama bëkk néeg la mu ne diw bëkk néeg bi tëb rek mbëkk bunt bi ak si toog sukk mbakkee waa jaa ngi toog de fekk daf na ko waa ji ma jàngal la darsu bëkk néeg bi ñëw mbëkk bunt bi toog ne mbakke sëgg mu ne ko waaw fële de xaalis bu bari laa fa defoon ay millions te néeg bi suba ba léegi xam ngeen imaginer ab murit bu xalif général des mourides wax loolu ne ko gisatuma ko te maag yow rek la dafa jógaat mbëkkaat miir bi daanu ne ko ak Serigne Touba mi ma yaakaar gisuma fi woon xaalis jooy ba bëgg de mu ne ko waaw mën ngaa àgg ci biti bëkk nit bi génn mu wax waa ji toogoon ne ko lu mu wax sëñ Touba sëñ Abdoulaye mi ma yaakaar la wala sëñ Touba mi ma yaakaar la wax mu ne ko gis nga bi mu tiitee bi mu sësee mu ne ko sama kër la nekk maa ngi koy jox añ maa ngi koy jox reer maay xalif général des mourides maa ko jox mu lekk mu naan waaye gis nga bi mu tiitee def ne ak sëñ Touba mi ma yaakaar bann ma fi mu ne ko bann ma fi léegi ne sëñ Touba mi ma yaakaar moo waat bëgg néeg bi ne ko dara manqué wuti dañ doon jàngale rek wala ellante woon darsu boobu toog ci toogu bi oto bi di agsi xale yu suuf sëriñ bi oto bi di ñëw rek nga ñëw fekk nit ñi toog ak seen yar ak seen teggiin
yow doo xam lu xew naan sama maam sama bàyyi fekk gars yi laa ilaaha illallaah bu ñuy génn fii ne sëñ bi de gis nga waa ji dafa tiir rek ne ko ak sëñ Touba mi ma yaakaar ak sëñ Touba mi ma yaakaar moom mooy sëñ Abdou Lahad ngi nii te ci këram la nekk fi la añee ba na ko fa te yooyu moo am de moo tax sëriñ bu ci nanditewut sëriñ bu ci nanditewut da nga am problème. man nit moo ma wax maag moom ci oto du ma wax dara lu wérut maag nit ci oto ma ne ko waaw yéen du ngeen wax sëriñ bi mu woote ci waa dëkk bi ñu defar fii ak fii mu ne ma xam naa mu rëccile moom taalibe bi mu ne ma sëriñ bi dëkk bi bu wootee juróom-ñaari nit duñ ko wuy si pourtant sëriñ boobu day def gàmm gu xam ne juróomi junni nit danañ fay teew yaa ngi dégg li may wax bu baax xam nga léegi politiciens yi nga toog ñëw benn politicien wala président nga ne ko ci sa gàmmu nga ne ko président gis nga wala benn taalibe bi jël ne gis nga mbooloo mi yëpp ci ron sëñ bi lañ nekk lu sëñ bi wax ñu def demeewul noonu mbooloo mi nga ñëw dëgg yàlla mbooloo mi ñi fi nekk ñëpp lu ma leen wax ñu def déedéet nag wax dëgg yàlla nag am nañ seen i sëriñ nag te ku nekk sa sëriñ nag wax dëgg yàlla wax dëgg fa yàlla nag ni ma koy waxee rek su ma fi waxoon léegi ne sama sëriñ a gën seen sëriñ bu ngeen jogutit bu ngeen génnee ne sëñ bi daf ñuy fontoo ku nekk wax dëgg yàlla kat qul kullun ya'malu ala shakilatihi wa li kulli qawmin haadin ngeen am kersa rek toog man sax ruus am na si ñaan mi sax waaye bu ngeen di jóg ne sëñ bi daf ñuy fontoo du ñu wax sax sëñ bi Ibrahima Cheikh Ibrahima gi sax dañ koy tagg Ibu Ba mi sax daf ñuy fontoo lañuy wax day am nag am na ñu xam ne Cheikh Ibrahima gi su boobaa sax duñ ko Ibu Ba la ñuy wax dana am sax dañ naan nu mu tuddee dana am sax ku naan nu mu tuddee sax la ñuy wax duñ jaar sax ci tur yi moo tax lu jar a bàyyi xel la de nit dafa war a am fulla dafa war a am ràññee nit dafa war a xam li xew waaye nag bu la neexee nga moom nit ñëpp Maam Alaaji Saalum moo doon wax mu ne Saalum comme weñu gétt boo duggee ci gétt gi weñ yëpp ñëw dal la ba nga fees booy génne ba ci nagu mujj yi ñu ne la bàyyi weñ yëpp delluwaat ci gétt gi mu ne Saalum noonu lañ mel fu mu ne nii am na lu nu ma meloon nu may waxee ba fajar kenn du jóg waaye am na nu ma doon waxee fu nekk nii maanaam ñu am kersa de waaye bu ma leen joxee gannaaw da ngeen ma wax lu xam ne mosuma ko dégg dëgg la Oustaz Ibrahima dëgg la ñett ñooña bañ duggee ci xuntuma bu lëndëm xamuñ nu ñuy def nekkuñ fa ne suñu baay wala suñuy maam wala suñuy déedéet te pourtant am na ñu leen jàngal lan moo leen xamal jëf ju baax lan moo leen xamal ne nit bu nekkee ci jafe-jafe bu defee tawasul ci jëfam ju baax yàlla indil ko yër lu leen ko xamal am nañ sëriñ ñu leen jàngal waaye daf ne dañ ne ñun duñ génn ci xuntumi al imaamu Nawawi indi na xadis boobu buñ lu ñuy génnee ci xunt bi may kenn ku nekk seet jëf jum jëfoon te yàlla tax sellaloon ca mu def ci tawasul yàlla mën nañoo génnee kenn ka ne amoon naa waajur yu baax ma commencé sax ci foofa ndax importance am maa leen doon rattali meew di leen indil bis ma dem xaw a yàgg ñëw fekk ñu fatu ma ne ba leen di wax ne paa baa ngi nelaw wala paa bi nelaw na paa bi fatu na rek wala ubbu na loolu la ñuy wax an sa bay nga ne tëdd ma ngay nelaw déedéet nel góor gi tëdd na rek nel ubbu na ana sa yaay nga ne ubb na buntam bi léegi waaye nelaw na rawatina nag bay diw bay Ibrahima man de ñëw naa sa kër 9h waaye bu ma ñëwee dama naa fekk ngay nelaw eewoogul yow loo ci xam du yar du teg yéen defar ko rek ma ne ay waajuram fekk ñu ñëw fekk ñu kii mu téye meew mi ne kenn du ci naan du doom nii la ko baadul olamaa yi tafsir waxee du doom du jabar ñëpp ay xaar ba sama baay ak sama yaay naan ba pare mu fanaanee noonu ci yenn riwaayaat yi yow yàlla bu fekkee loolu dama ko defoon xubban wa ixlaasan waxut ne yow yàlla bu fekkee dama ko defoon ngir xam déedéet ndax ñëpp xam waaye ngir sellal ubbil ñu bunt bi
may ñu fuñ jaar xuntu mi xaw a yëkkati ko keneen amoon naa doomi bàjjan wala doomi bàyyi tax ibnu amma wala daal jigéen ju xam ne dama koo soppoon lool doon ko sàkku sonn ci lool ba bés mu d'accord ba mu d'accordee ba ma demee ba jege ko mu ne ma ragalal yàlla damay tënk bul ko def fu yàlla bëggut mu ne mën a bëreet defarwaat te jotewuñ booba su ma ne bëreet mën ngaa dégg mais jotuñu dafa taxaw rek mu ne ko yàlla bu fekkee keroog bañ googu ma bañoon yaa taxoon ak sellal xam ne da nga koo tere woon ma ba ko ubbil yëkkatil doj yu gën a yëkkati ko keneen ka ne ko amoon naa ay surga ma fay ñëpp am ko xam ne dafa demoon wala gisuma ko ma téye la ma ko waroon a fay ñii ne ma jënd ci ay xar ak ay bëy yar leen ñeneen ñi ñu ne ma doon ci commerce ba ay at mu feeñ ñoo ne ma yaa doon sama njaatige at sangam 1900 ñaar dërëm mu ne waaw maa fi nawetoon nga waroon maa fay fanweeri junne anamu mu ne ko lii ngay gis ci bëy ak xar ak gëléem ak dugub ak mboq ak saañoo yëpp yaa ko moom mu ne ko góor gi bu ma fontoo sama fanweeri junne yi rek laa wax nga may wan gétt ak nag ak coggal ak bëy ak ay tonni pepp ay tonni mboq ak saañoo ak bisaab ak daqaar waxuma loolu sama fanweeri junne yi lii fu ma koy jëlee mu ne ko fanweeri junne yi ci laa jëndoon ñetti bëy benn nag ñetti xar genn ganaar bëri ko dugub di ko yaxantu ba lii lépp yaa ko moom jëlal lépp waa ji jël dem mu ne ko yàlla bu fekkee ne loolu dama ko defoon xubban wa ixlaasan xuntu mi ne ñoree xeer wi moo jóg dem dali fële ñu génn dem seen yoon al ixlaas jafe-jafe yu bari tey ci àdduna bi bu ñu sellaloon rek jafe-jafe yu bari dana wàññeeku walla dina jeex man nag ñemewumaa wax ne kaamil yaa ngi bari lool kaang yaa ngi bari lool daara yaa ngi bari lool waaye sëy yaa ngi bari jafe-jafe lool xale yaa ngi jox seen papa yi jafe-jafe lool jeunes yaa ngi jox réew mi jafe-jafe lool taalibe yaa ngi jox sëñ daara yi jafe-jafe lool quel est le problème walla où est le problème ana problème bi alxuraan moom fu ne tabaarkalla macha allah hadis lépp fu ne mais tey la jafe-jafe yi gën a bëri xam nga man tribunal la nag talaata àllar bu nekk danaa dem li ma xam ci wàllu ndey ak baay ak jafe-jafe ak sëy yeeg lii li ma ciy dégg du ma ko wax parce que sax liggéey bi loolu laaj li ma xam ci jafe-jafe sëy ak jafe-jafe woy jur ak doom ci réew mii li ma ci xam ngeen ko sax waaye bu ngeen ko xamoon da ngeen tiit fu réew mi jëm parce que sañu maa wax li may liggéey sañu maa toog ni lii wala diw mi wala laa déedéet waaye xam naa ci lu bari ndax région bi kat dossier bu fi am fii tribunal bu ñëwee même bu ma tukkee téeméeri at lay xaar ma ñëw joxe sama avis bind signé ni nii la loolu la réew mi tëral loolu la yàlla dogal ba keroog ba ko yàlla di dindee te bu ko dindee it yaakaar naa sax la may dajale ci kër ga moo ëpp fuuf waaye daal li ma bëgg a wax mooy fi mbir yi jëm buñ taxawut dana doy waar te man li ma gën a yéem nag mooy li ëpp ci dossier yooyu ay intellectuel lañu ñu xam leen ñu jàng mbokk yi sellal léegi noonu yàlla ñu yàlla dimbale ci sellal bu ñu sellalee rek problème yëpp jeex jafe-jafe du am sellal nag ci lay tëjee dafa am ay étape islaaxu zawahiri wa islaaxu damairi wa islaaxu sarairi islaaxul jawaarix cër yi loolu moom bi shariatil garra amul interprétation amul je pense amul j'espère allahu akbar julli amul nekk ci jotaay ñuy wax ñu ne allahu akbar nga ne ñu ngi ci julli dégg googu amut
julli ci waxtu wa sharia bi ni ko yàlla wàccee ci yónnentam mu jottale ko ko nee nañ boo bëggee islaaxu zawahiri ci sharia bi ngay commencé taxaw ci tem al waajibatul ayniya boo paree ñëw ci islaaxu ad damair tuddee ko islaaxul baatini wala alxaqiqa defar fexe ba sa xol laab set doo fen ma ko waxee fële doo tappale doo lekk alali jàmbur doo rëy doo tooñ kenn doo wuruj doo lor nit demet islaaxu damair dool buñ ma ko joxut du baax fekk yaa ngi gis ne li baax bu jaarul ci yow li baax lépp dafa war a jaar ci yow yaa ko war a wax wala yaa ko war a def rek am nga feebar bu rëy ba ma demee ci mbooloo ma joxuñ moom wax da ngaa feebar anta maridun tu es malade da ngaa war a dem opération wax nañ tudd nañ ñëpp waaye tudduñ ma feebar nga war ngaa faju ji diw ba ma ñëwee benn loxo la ma jox ba ma ñëwee chaise plastique lañ ma jox feebar nga waaye mbokk yi chaise plastique mën naa yëkkati dara jox Oustaz Ibrahima chaise plastique mën naa yëkkati dara mbokk yi basang mën naa wàccee daraja xanaa kon yàlla maanduwut nekk ca daara ja sonn di julli ji fajar di wirda nekk ci njub nga ñëw ci jotaay bi waa jotaay bi neexoo leen kenn xoolut la nga toog ci kirinting gi nga jógee fa sa daraja wàcce yow Oustaz loolu mën naa nekk xanaa yàlla maanduwut kirinting du wàccee daraja nga nekk ci lu la neex ñëw ci jotaay bi nga neex leen jox la photo yi ba gën a rëy nga jógee fi sa daraja kawe photo yi mën naa yëg daraja waaye xanaa yàlla maanduwut wala yazlimu rabbuka ahada ma ne bu fekkee waajaa ngay góorgóorlu guddeeg bëccëg di moytu lu xaraam di def lu ne ñëw ci jotaay bi dëkk bi waa dëkk bi waa ji neexuñ ko faalewuñ ko joxuñ ko jotaay tudduñu ko waxuñ ko dara teg ko ci ak kirinting yàlla wàccee daraja am ca loola kon yàlla day tooñ te wala yazlimu rabbuka ahadan buñ la tegee ci kirinting toogal kirinting du wàccee daraja nga nekk ci lu la neex ñëw ñu jël photo yi ba gën a kawe wantaay yi ndax yaa leen neex nga jógee fa sut ñëpp wala yazlimu rabbuka ahadan kon yàlla day tooñ ma ne fekk yaa ngi yëg nag ba ma demee toogu bañ ma jox dangaa feebar dangaa dem war a dem faju ji tudduñu ma dangaa feebar dangaa war a dem faju ji tudduñ sama sëriñ dangaa feebar dañ laa war a dangaa war a dem faju ji ndax yooyu di yëkkati daraja wala yazlimu rabbuka ahadan wa ma rabbuka bi dhallaamin lil abidi nekkal ca la nga war a nekk buñ la tuddee baax na buñ tuddee sa sëriñ baax na buñ la saagaa sax baax na kun ka shajaratin tayyiba garab naa meññi saay-saay dana kerlu ci ronam wulliw yàlla dana kerlu ci kanamam mu ne tekk rek nekkal garab bu baax guy gii waa ji ñëw sax bëgg buy bii nga xam ne yaa ko moom yaa ko meññ yow guy gi sonn ci téel ko ba meññ ba mu ñëwee aw yet la dóor rek ne la ko tër yow guy pour jot ci njëriñ li te yow yaa ko moom yow guy yaa sonn waaye waa ji bu ñu ci bëggee sax yet la sànni léegi sax kii ñëw bëgg xontu ñëw dagg bànqaas bi nga muñ ca déwén sa mu dellu si waat fekk defaraat nga ba mu njëkk mu goraat ca déwén sa mu ñëwaat nga defaraat nga ne tekk rek ku am njëriñ noonu lay mel kuy taal ab taal matt bu saxar nga xembi sa taal mën naa yéex a tàkk mën naa bañ a tàkk sax nit ñi dañ leen di yërëm nit ñi dañ leen di fekk ci seeni jafe-jafe ànd ca ak ñoom ndax ñu mën a jëriñu yow mi defar Oustaz Ibrahima waxal rek
da nga dégg nag moo ñu sonal, da nga dégg nag sax yu xam ne ma yàlla jéggal nangam waaye wax na rek ci ilmu boo demee ci yenn xam-xam dañ ne dafa am ay stratégie nit ñi moom boo leen di waxee. waaye maa ngi wax rek ci problème mu faxmu dégg faxmu nusuus ñu bari fa la njaaree wàcc ñu bari sax yu bari yuñ nekk ñoo tëggal seen bopp seeni dégg def ko noosukaay ak a bari ci alquran booy xool yu bari yu nit ñi nekk ma ne problème mu dégg la rek fahmu dégg problème bi moom ñu ñëpp xam nañ ñu bari xam nañ ndax saxaabi yooyu xamoon nañ ni julli inna salaata kaanat alal mu'minina kitaaban mawquutan dégg nañ arab xam nañ waaye laa yusalliyanna ahadukum illa fi bani quraydata ñii julli ñële dem ñii dañoo taxaw julli ñee dañoo continuer waaye al fahmu googu comme bëgguma ci taxaw du suñ thème dafa am leneen lu ko ëpp solo gannaaw boo xamee dégg gu wér wax naa ci katakel naa sëñ Baw may moo fa woon ak ñu bëri ma ne Oustaz Ibrahim mii li mu doon wax nii xam ngeen ne forootawut ko waaye man dégg naa ci bi muy wax it ne kii li muy wax lu muy jëfee la nit buy wax lu xam ne daf koy pratiquer day wuteeg ki jëm ci programme bi rek génne benn téere rek liir mokkal benn béykat rek ñëw door ko gaañi kuy wax lu muy jëfee day neex a xam day gaaw a feeñ ak ku xam ne dafa mokkal rek kii ni mu sonnee ci daara ja ni mu sonnee ca daara ja bayti yii mu doon wax ni mu ko mokkalee nga xam ne bu yàgg la ko mokkal waaw benn waaye xëy ñoo rek ne ko yow Oustaz Ibrahima na nga sonne woon ca daara ja ndippóor yi ma ngi doon lekk taxan mu métti ma ndoxu suux yi nga doon naan ci àll bi di ko bokk ak rab yi naan ba pare nga ñëw naan cere yu fanaan yi nga doon lekk fanaan ci duuda ji sax yi bët na sa tànk yi doo sangu nekk ca daara ja di góorgóorlu baasin mii mara lax dëri yu jàng ba toog benn waay tey moom xëy ñëw ëpp lay pexe ëpp la mbooloo am dara ju set am oto am xale yu monte mu xëy rek ñëw ne la Oustaz Ibrahima dégg gi nga amoon dara baaxu ci te yooyu mooy bëgg xew wala moo xew léegi Cheikh Alaaji Saloum Ndaw danaa koy dégg muy wax boo xam ne keroog ba mu ko waxee ba tey heure bu ma tëddee xalaat na wallaahi Cheikh Alaaji Saloum mu ne bari na ko mu ëpp man ci àdduna moo xam ëpp moo mbooloo wala ëpp moo wërsëg wala sax ëpp moo xam-xam nii mu ne te nawuma la waxam yooyu bés bu ma tëddee xalaat ko te gor nag noonu lay mel gor day gore ma ne dégg yi am léegi yi xew léegi waaw Oustaz Ibrahima da ngeen di nangu loolu di war leen ko nangu am na ko wax ci mbooloo mi yaakaar naa sax yow la ne am na ñu xam ne waruñoo noppi dañoo war a wax montage yi xew léegi ci diine ji ci tariqa bi ci gaa yu bees génn am ay moyens am ay millions wala ay milliards am ay mbooloo am xaalis am ay plateau ay télévision am ay rajo ay réseaux sociaux ñëw rek ne mbir mi ni ko gaa ñi déggee woon du noona ñun niñ ko déggee loolu la bëgg leen ko imposé waaye da ngeen koy nangu ma joxe ci misaal ma ne qaala allahu moom yàlla lay firi allahu firi wut géej allahu muy firi yàlla albahru muy firi géej nga jàng liif lam sa xeer qaala fi'lun maadin allahu fa'ilun nga sonn ca nga xam ne dañ doon wax ne kuy jàng naxu boo fekkee fu ñu jàngee naxu te xamoo ca dara day mel ni kuy naan ñeexam pont darsul naxu nga fekke ko te xamu la ñëw fekk ñuy jàngale xaala wax na allahu yàlla addedet xaala maanaam xaala feelul maadin xaw ma lan ak lan allahu faa'il dafay rafa ñu ne nga ne agsi rek fekk ñuy jàngale loolu day mel ni kuy naan ñeexam pont
ndaw ñeex muy neex wala ñu ne day mel ni kuy seppaatu pepp bis mi jaar ak ma jurul aju ci luñ fi xasafe ak nattalem xaw ma ab taliwu wala u allifu bis mi xaw ma jaar ak ma jurul rahmaani naat la lu naat ci lu xafat dafay xafat rahim yi xam nga loolu am na yow boo ko fekkee da nga naan waaw est-ce que ça va est-ce que ñu doxul ngay wax rahim yi naatu ñaareel lu naat ci xaw ma lu naat ci lu xafat dafay xafat man na gam xafalam kese rek yi naan lu rek feelu moo tax waa ji mu ne comme kuy seppaatu pepp moom xam naa ne waaw yooyu yëpp nag ngeen sonn ci am gaa yu ñëw xëy tey rek ne ni ngeen ko déggee woon du noonu wa shamsu gi ci wa shamsi firiwul jant waaye da ngeen leen di seetaan gi nag mooy ngeen bañ a wax wala ngeen bàyyi seeni doom dans 10 ans Oustaz Ibrahima bu ngeen waxu fekk fukki at affaire bi dina doy waar trop parce que yaa ngi fii kër saa yu ñoom ñu nga fële mën nañoo feesal Grand Théâtre mën nañoo feesal Sorano mën nañoo feesal place de l'Obélisque mën nañoo feeñal sax Bercy ca France télé yi di leen jël wallaay bu ngeen leen seetaanee waqifuhum innahum mas'uluna faw ngeen wax oustaz yéen a ngi wax nag waaye min baabi siyaasatu tashkik waa ji boo gisee ne yow neexoo ko day am xam nga waa ji ne mosuma dem tool xam nga bu ma neexuma mais du problème ñëpp bokk ñu bëgg bukki waaye ñëpp bokk ñu bañ bukki maam Alaaji Saloum Bay Suley mii moo ne benn waaye mu ñëw ci maam Alaaji Saloum na ko maam Alaaji Saloum jabaate maa la bañ te yàlla tax xam naa maa la bañ te yàlla tax moom xam naa ne moom waaye nag ku jàmbaar la man kooku ku ma neex la ndax da nga xam nooy def maa la bañ te yàlla tax loo ci mën ma ne yow mii jëriñee faw nga dégg melal ni guy gi rek yat lañ lay sànni ñii di gor ñii di ay xeer léegi-léegi gor guy gi ba mu set bu déwénee nga ñëw fekkaat ko kii jël ci dem def laalo guy kii dem jox fas yi nga xànc ci takki dugub ja et cetera et cetera et cetera xoox yi ngeen jël fële nangam buy bu tooy bi sax mel na mag nee na ma buy bu tooy boo ko jëlee suul ko sa biir kër googa problème du fa am coow du fa am mel na mag nee na ma pos bu tooy pos doom ba noonu mu tooy nga jël ko dugal ko saroon lal mu wow bu soobee yàlla yow korte bu doon xam nga sax luy korte bu doon wàcc foofu dana la mooy yéen a ngi dégg li ma wax genn góor moo doon wax yooyu ah rat gii nii rat waaye sax xaaral ma ñu dugg ci buntu yooyu sax mu mel ni damay kii waaye li ma bëgg a wax daal mooy nit ñi nañ sellal buñ sellalee jotaay yu guddi yeeg tur yu guddi yeeg waxuma ne bu leen ko def ci la bokk sarax yu bari yeeg waxuma ne bu leen ko def baax na day fekk yépp boo sellalee la ñooñu def xunt mii yàlla bu fekkee lii de dem gii ma dem dagg biram du rus amat si ñaan du rus Oustaz Malick du rus sëñ Séni du rus borom dëkk Omar sëñ Omar sëñ Maam Ngóor yàlla rekk a tax fii ci jotaay bii fi nga toog nii ci guddi gii dawalal sa film nga ne yow yàlla bu fekkee nangam de bés defoon naa ko te yàlla rek tax maa ngi lay ñaan nangam. waaleykum salaam bañ pare incha allah ma bañ a jaxasoo jaarasaak la xeeral fii ci jotaay bii ma ne dawalal sa film fi nga toog nga ne yàlla nangam de bis sangam bu fekkee ma bañ a jël jotaay bi sax parce que mën naa am jotaay bi moom mën naa mu bett la waaye nel bés sangam de bu fekkee defoon naa nangam te yàlla rek tax sellal yàlla rek taxoon maa ngi lay ñaan Sénégal def fi jàmm bu soobee yàlla bal du taal élection yi dana jàll ci jàmm kenn ku nekk ci yéen fii na toog rek fi mu toog nii loolu maa leen ko sas bu fekkee sañ naa ko nga ne bés sangam de nangam diw fasu diw sangam ba ma ko rombee omatal ko yóbbu ko këram yàlla rek taxoon Sénégal gii na fi jàmm rek bu soobee yàlla Sénégal dina am jàmm say problème yoon nag day réglé wu saxaaba yi kat jàngal nañ ñu al istijaaba nanguk ñaan fajuk aajo li ci gën a gaaw mooy yow nga toog réglé sa bopp yi xew nag buñ demee ba xorom si
bëgg ëpp ceeb bi walla cere ji, ñambaas gi bëgg ëpp sër bi, couleur bi bëgg yàq tabax bi, problème day am. te foofu nag lañ tollu Sénégal. buñ demee ba ñaar ñu bëggante di seet kër gi ne yow de insha allahu buñ ñu mayee bañ daganal diggante bi kër gii moom dana baax, ndax garab yi ci diggante bi sax moom ku am xar di nga ko ci mën a yeewu. jabar ji ne ko yaa gën a xam ne fii bu ñu fi yeewee xar bu ñu amee doom day daan xale bi. jëkkër ji ne ko fii kañ bu ñu amee xar mën nañ fee bu ñu amee doom xar mi day daan doom ji. takkaguñ sëy bi de dañ doon seet kër gi te kër gi ñoo war a dëkk gis genn kër ni kër gi ne dana baax surtout garab gële sax fa mu nekk suñ ko amee bu ñu yàlla mayee doom mën nañ fee yeewu suñu xar mi. jabar dina ko yow nag yow ku ñàkk xel nga, ndax fii ku fi yeewu xale bi xar mi daf koy daan ku fi yeewu xar mi autant pour moi fii ku fi yeewu ndok nday xam naa boobu moom fii ku fi yeewu xar mi day daan xale bi. jëkkër ji na ko fii laa koy yeewu bu ñu amee xar fii laa koy yeewu yow da nga mën a kii mu ne ko duñ ko fi yeewu. sëy ba yem foofu takkanteeguñ amaguñ doom amaguñ xar. Sénégal foofu lañ nekk fu nekk wala boog ñu bëri fi lañ toll xeex ci mbiru sëriñ, ci mbiru taalibe, ci mbiru parti politique te ngeen da ngeen a bëgg a defar réew mi. loolu rek benn firi boobu kat rek la am. dañoo bëgg a defar réew mi nañ yàq nañ toj Senelec nañ toj yeneen yi nu mu tudd Sonatel nañ toj tiwo yi. sama sëriñ di wax balaa la sëriñu jàmbur waa kër diw sangam du nangam waa kër lii ñun lii loolu mu ngi mel ni ne buñ takkee sëy bi ba jënd kër gi ba am doom xar mi fii lañ koy yeewu mu ne ko yow da ngaa ñàkk xel. xar mi buñ ko fi yeewee day daan xale bi mu ne ko fi lañ ko yeewu ñu xisa ba sa def na ñu xeex bu bëgg dee sëy ba yem fa. Sénégal nag dafa mel ni ku dégg li may wax foofu la ñuy bëgg a toll de ñii lu ñuy xeex parce que ñu ne seen sëriñ ñii lu ñuy xeex parce que dañoo bëgg a defar réew mi kii ci parti ba nag kii ci parti bi lu ñu bëgg a defar réew mi ñoo taal fii ñoo taal fi ne yàlla musal yàlla ñu yàlla déglu ne yàlla fa jaaju yëpp. yàlla na yàlla def jàmm ci réew mi. jàmm ci tund wi yàlla na yàlla def jàmm dagg biram li ngeen fi bëgg yëpp ci ay teraanga yàlla na ko yàlla indi. si ñaan amat ñuy ndokkeel beneen yoon Seydi Malick salaamaaleykum wa rahmatullah wa axiru daawaana alhamdulillahi rabbil alamin fatiha ñetti salaatu fatiha. dafa am baat bu ma fi waxoon